jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar mbir mu doy waar la ñu xëyee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba ay jàmmaloo yu metti doxoon ci diggante Baye Fall yi ak ay sàmm maanaam ay pël mu nekk nag mbir mu doy waar xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba ginnaaw Serigne Mountakha Mbacké ba mu joxee ndigal ñi nga xam ne rek ñoo di Baye Fall yi ngir rek ñu tere lépp loo xam ne rek nekkul worma ca dëkk bu sell ba di Touba tax rek ñi nga xam ne ñoo di Baye Fall yi nag di wéyee la nga xam ne moo di ndigal la nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy joxe foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba jàmmaloo yi nga xam ne rek moo doxoon ci diggante pël yooyee nag ak ñi nga xam ne ñoo di Baye Fall yi ni kiy démb ci guddi ci boori minuit 1h du matin loolu nag ma nga amee ca quartier ba ñuy wax Firdawsi foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba benn Baye Fall moo ci ñàkk bakkanam itam am si ñoo xam ne jot nañ ci jële ay gaañu bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne rek jot nañ ko ca mbir moomee ñuy wax ne Baye Fall boobee nga xam ne rek dafa ñàkk bakkanam dañu ko tiire la nga xam ne rek moo di ab balu fital tax rek mu ñàkk bakkanam mu nekk nag mbir mu doy waar xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Touba moom nag Baye Fall boobee ñàkk bakkanam di wuyoo ci turu Moustapha Niang ñu koy ñaanal nag yàlla borom bi subhanahu wa taala mu jéggalu koy bàkkaaram te xare ko aljana.